waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk maa ngi lay nuyu di la ziar di la nemmee ko baax a baax waaw xam nga laaj bu am solo la wax nag laaj bu am solo ndax tey ni ngay bokkee ci ab tarixa ne man du ma julli bàyyi julli carrément di zikar baatu laa ilaha illallah di liggéeyal sëf sëriñ ndax loolu moom la Serigne Touba jàngale wala moom la fi bàyyi waaw bu fekkee ne rek dañuy tontu ci loola ci mbindam Serigne Touba boo demee ci téere bu ñuy wax Majmahun Nurayni suma juumul xam nga téere bi Majmahun Nurayni yow mi ma envoyé vocal bi si page 32 Serigne Touba mag naan fa alaamatul munafiqina mandargay nafiqi ñi nga xam ne ay nafiq la arbaatu ñeent la bu si njëkk mooy bughdu ahlul ilmi mooy bañ borom xam-xam te gars yi boo leen di wax léegi ci xam-xam dañ lay bañ duñ la sax bëgg xanaa nga leen di wax xam-xam boo xam ne dëppoo na ak seen bànneexu bakkan mais boo leen di wax xam-xam yàlla nee na yonent bi nee na sëriñ bi li mu bind mu leer nañ ñi nga xam ne li mu bind moo ëpp doole liñ koy nettali te soo demee ci ay mbindam doo ko fekk ñu bañ la Serigne Touba moo bind lii may wax ni mi ngi ci Majmahun Nurayni page 32 mu ne mandargay naafiq li lay xam ne ki naafiq la bëggul yàlla da koy mbubboo rek bëggul yonent bi da koy mbubboo bëggul al sëriñ da koy mbubboo rek mooy bughdu ahlil ilmi mooy bañ borom xam-xam muy benn ñaareel bi mu ne wa bughdu mujaalasatil ulama ak bañ toogaaleeg borom xam-xam waaw ñu bari tey xalaatuñoo sax bëgg toog ak borom xam-xam li ñuy bëgg tey mooy toog ak président bi wala ministre bi wala toog ak sëriñ boo xamante ni daanaka la taxoon ñu topp ci ginnaawam waruñu ko boppam kese la ñu war muy ñaar ñetteel bi Serigne Touba ne wa tarku salaat ak bàyyi julli fil masaajidi ci jàkk yi gis nga Serigne Touba waxu sax bàyyi julli mu ne mais bàyyi julli ci jàkk yi ab murid waroo toog julli jot nga continuer sa place naan da ngay julli da ngaa war a tëj sa place dem ba ci jumaa ji di julli waxuma la ab murid kese sax mais képp ku di julli da ngaa war a tëj sa place bu heure julli jotee nga dem jox yàlla benn 5 minutes wala 10 minutes ñëw ubbi sa place loolu sax day barkeel sa liggéey Serigne Touba jàngale na ko dafay barkeel liggéey bi wa tarku salaati fil masaajidi gis nga ab julli dafa war a julli sa jàkka ji ñeenteel bi moom la Serigne Touba jeexale muy wa muxaalatatu nisaa ak jaxasoo jigéen ñi mooy góor goo xamante ni dafay jaxasoo ak ay jigéen mu ne ñeent yi daal ku ko amee mandarga naafiq la Serigne Touba waxaat ne qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na Serigne Touba mooy wax maa ngi ci Majmahun Nurayni page 32 ne yonent bi nee na iza jaala taariku salaati yadduhu fi taamin bu fekkee ne ki nga xam ne nee na du julli te ne ci man la bokk nee na bu fekkee ne dafa bàyyi julli mu jël loxoom dugal ko ci biir lekk kon fii Serigne Touba li mu ñu bëgg a jàngal mooy bokk ak lekk ku dul julli waxul nga xaritoo ku dul julli de mais nga bokk ak lekk rek ku dul julli nee na bépp toq bu dugg ci biir ñam wi aw ci ay weewam ndax léegoo-léeg ñun ñëpp am nañu ay wee nee na yow mi koy lekk tooke la boo xamante ni mooy tasaaroo ci biir ndab li képp ku ko lekk yàlla dafay lakk sa xol lakk li nga xamante ni mooy xolu ña lekk ca ndab la ba sa xol ow te sa xol bu owee sawara mooy dëkkuwaayam nan la ko Serigne Touba waxee ci lam ne yonent bi mu ne isa jaala taariku salaati yadoo fii taamin koo xam ne du wut julli dafa bàyyi julli jël loxoom dugal ko ci biir ñam yaqturu dana toq bay na asfaar yi diggante ay weeyam su mun tooke boo xam ne yejul dafay windeelu fil qasaati ci biir ndab li fa kullu man akala minu képp ku lekk ca ñam wa ixtaraqa lakk na xal boo xolam wa man képp koo xam ne ixtaraqa lakk na xol boo xolam xasaa xol ba day mujj ow te wa man képp koo xam ne xasaa ow na xal boo xolam fa naaru sawara maskanoo muy dëkk waayam ci ko dul julli de te say soo xoolee ñi dul julli ñooy togg lekk yi ñu dul julli ñooy tabax kër ya ñoo nekk ci ginnaaw sëriñ mi waaw ñooy gën waaw effectivement loolu dañ ko war a wax ci yoon wi Serigne Touba moo ko bind mi ngi nii ci Majmahun Nurayni page 32 mais bu fekkee ne dañuy ànd te dañu waxante dëgg te ki tax ñu ànd mooy Cheikh Ahmadou Bamba li mu bind ñemewuñ koo wax ndax ñi fi nekk te defuñu dara ak li mu bind kon boobaa tooke musiba dikkal nañu te lii Serigne Touba da koo nettali mais wax na nee na yéen ci bi ko wax maa ngi ci Majmahun Nurayni page 32 soo fa demee di nga ko fekk kon ñi dul julli ñoom la ñu war a njëkk a taxaw carrément sëñ bi joxe ci ndigal ne képp koo xam ne nee na fii nga bokk te doo julli na nga génn dëkk bi bul togg suñu ñam bul ñu sax ba yàlla yamu ci Serigne Touba ba ngay continuer ne yàlla moo wax ci alquran ne fa waylun xurta sawara lil qaasiyati ñeel na ñi nga xam ne wow na xulóobam seen xol kon pour lim doon seexal maam dafa bëgg dëggal ne ku dul julli sa xol bu demee bu aw sa xol bu awee rek sawara mooy dëkk waaye Serigne Touba waxaat ne yonent bi nee na isa aqbala taariku salaati ala taamin waxuma la sax léegi nag ci ki dul julli mi ngi lekk mais dafa ñëw ngir toog ci ñam wi ma ngay ñëw ngir toog ci ñam wi isa aqbala nam dégmal si la taariku salaat aji bàyyi julli ala taamin ci ñam kon loo fi dégg ku dul julli bu ko woo sax ci sa ñam irtaata lox na Serigne Touba nee na day lox ataamu ñam wi su boppam mooy lox fa yaqul ma ngay wax moom ñam wa allahuma yow buur yàlla an fi yàlla na nga nocce min nii si man albarakata barke bi ma am ma ñam yàlla na nga ko nocc ngir lan waa jii di ñëw bëgg a sukk ci bool bi te du julli mais loolu mooy suñu problème nag te yii nii Majmahun Nurayni mi ngi ne dang ci marché bi fees fi dell mais lii lañ ñu war a wax waxkat yi lii lañ ñu war a wax mais ñiy wax li nekk ci poche nit ñi rek ñu yëkkati di leen jox te lii mooy lu ñu amal njariñ bu fekkee ne yaa ngi xëy suba ngoon guddeeg bëccëg di gont di ñàkk di joxe sa dépense ñu koy lekk te barkam ñam newu fa barkam ñam fu mu nekk tooke moo fay nekk loo war a feebar yu bari ñàkk ñii dul julli ñi ko ci njëkk indi ci la bokk Serigne Touba wax na ko mi ngi nii ne Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax Serigne Touba dellu waxaat ci Majmahun Nurayni page 33 maa ngi ci léegi page 33 mu ne jëlee nañ ci Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne yow ku dul julli rek nga muuñal ko allahu akbar yaa nañ yàlla fayal Serigne Touba
ku dul julli nee na nga muuñal ko rek yaa ngi mel ne ku màbbu kaaba gi wa ruwiya anhu an alayhi salaam man tabassama képp ku muuñal fii waj taariki salaati ci xar kanamu aji bàyyi julli fa ka annama hadama dafa mel ni ki mabbu na arkaanal kaabati ponki kaaba yi xam na kaaba gi am na ñeenti ponk mooy ñeenti poto yu ko tee mu ne ku dul julli mi ngi mel ne da ngaa mabbu ñeenti poto kaaba yi mu waxaat ne wa man nakaa képp ku takk binta taariki salaati doomu ku dul julli mooy ñi nga xam ne duñ julli te ñu nekk ci réew mi bëri fi lool am fi taxaw ba ci pénc mi di ko wax nga dem takk seen benn doom bu jigéen ñu may la ko Sëriñ Tuubaa nee na xataa dagg na maa bay na la doxoon ci diggante moo bay ne laay ak diggante yàlla sa diggante ak yàlla dagg na amatoo benn cër ci yàlla amatoo benn cër ci yàlla loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel lii nañ ko wax nit ñi kon mbokk yi lii leer na nañ bàyyi naxante bi lii leer na nàcc kon mbokk yi loolu leer na nañ lii daal mooy li nga xamante ni mooy li ci nekk sëñ daal kon nañu respecté waat yàlla respecté waat yeneen bi respecté waat mbindum suñu mag ñu baax ñi nga xam ne am nañu jug di ko falsifié di jàngale ci poosu doomu aadama yi di leen ko wax ñuy yëkkati suñu alal di leen ko jox foog na ñoom ñoo fi nekkal Serigne Touba da fekk na ñiy mab bu mbindam Serigne Touba ci lañ bokk waaw lii ana kan moo am fitu wax te mi ngi ne daa ngi mel ne Serigne Touba wax ndax Serigne Touba mbindam ak jëfam dina waroo du waroo mbindam ak jëfam duñu kon yow mi ñu nettalee leneen lu waroog li sëñ bi bind yow yaay fenn sëñ bi mooy wax dëgg waaw lii daal moo ci nekk en tout cas da ngay jéem a góorgóorlu am téere bi rek yow jeexal gis nga mag ñi yeewu ci ñoom léegi yomb na da ngay uti seen téere bi ñu bindal ci seen loxoy bopp dem ñu jàngal la ko rek doy na téere bi rek doy na sëriñ moo gën ngay topp ay sët sëtaat ak wala sët yoo xam te daanaka li sëñ bi bind sax ragal lañ ko wax te lii ñoom buñ ko waxoon mën na lijjanti problème yu bëri na problème bu ñuy wax naan dañ ko fii xeex dafay war a jug mais lii ñu fi jàngale nii lii sëñ Touba jàngale mooy problème bi gën a rëy lii kay lañ war a gën a xeex te ni ko sëñ Touba jàngale ñoom ñooy togg ñam yi ñooy indi berndeel yi ñoo koy séddale te sëñ Touba nee na loolu baaxul ki dul julli bu mu laal ñam yi bu ñëwee ci ñam yi sax nee na ñam yi day lox yow yàlla yan na nga génne barke ci man yow mi bokk ak